ñu jëndé fuel bi lolu $55 yi $5 bi moy sen margin bob moy profit fuel dealers ak sen capital moy $50 then from $50 to $72 is it $18 or dimale len ba good mathematicians $22 No, it's not 22. 72.55. That is $17. $17. It's like the journalist. No, but none of you is a mathematician. Eh? Then $17 bobu momla more egal halis bi to $72. Why legi? Le president Barrow wana laaj legi o wan man limay laaj $79 buño jaay pa liter $7 difference bobu fan la kan moko yobbu ak fan la aju because ñele am nañ sen $5 mbuu gi sen taxi ak lepp am nañ $17 but there is $7 extra plus bo xamné is not accounted for or amut fen fuñ ko indicate ne samba moko mom mbaté souleyman moko mom that $7